si seet soow mag ñi tim soow tim laal borom kër gaa ngi xool bu leen lekk de yooyu nag ngeen lekk de li ngeen di lekk yooyu nag la de gaa yi la kii day dof gi dëkkal la dof piir la de bu ne faru ku ti bës sax na faru mu ne seex na yooyu nag de mën ngaa yooyu nag nga lekk tabaarkalla ñu ne lay soow mu neex bi sax ko suuf la mu naan yooyu nag yi ngay ñëw lekk ba ñit seen ndox jàng Faatiha faram teg naa salaatul Faatiha ñaanal ko góor gi tasaaroo ndaw si ñëw ba ci wet di jëkkër ñaa ko naka la jaay naka yow xëy jigéen mu ne ko man li mu dul woon ci aada de si ma toog ba mbir jigéen léegi xaw ma tos ci pexe ji mu ne ko gis nga de ci tànkulam bi laa la fanaan te yaa ne mokkal nga pexe jigéen fanaan la ci tànkulam fanaan maag sama way ci kaw lan bi mag ñi nga xam ne ñooy magi dëkk bi ba xëy lekk loolu tuuti nag ñu ko ba suut naan neex na jàngal la Faatiha bala naa si def mu ne def pexe jigéen mu taxaw ci dara kon moo tax ma wax ne lu baax rek ñoom la waaye fa tabaarakallaahu lu safaanoo tamit seen loxo génn ci mu mel ni waxtu bi defe naa léegi julli jot waxtu bi ngi xaw a sori te ndaje bi bu julli jotee rek defe naa dañ koy daal di yëkkati fekkee jege na rek nga wax ma arrêté ndax yoruma ku ma niitoo nii ga salaatu kay kon loolu tax fa tabarakallah jigéen dafa war a am kerso sang yu baax yi jigéen dafa war a am kerso waaye jigéen dafa war a am dignité ci boppam fu ma toll woon waaw kay kon mu dem yow yaa ngi déglu jëkkër ji dem waxtaan ak màgget bu jigéen na ko man kat sama soxna ñetti weer yi ma takk ko waaye lii la may wax mun ma jël ci mu ne ko doo koy tuuma mu ne ko tuuma mu ko doo koy tuuma bu ko tuumaalee rek nga jël ci moom mooy mu ñëw dégg nga wax màgget bu jigéen ñi ñu ñëwee bàyyi ba tàkkusaan jot rek moom bu góor gi mu sàcc daal di boppam yi sa yàlla sàcc daal di boppam yi day jox pour kenn ñu bàyyi ba ci bis jot rek mu ne soxna si sama dàll yi ma tegoon fii sama maraay si am mun ko gisuma ko mun ko yaa ko jël yow nekk sàcc ma nga sàcc la te billaay li jaay gisuma ko yaa ko jël jëluma ko coow leen a kur billaay li jaay mun ko billaay ni wax billaay du wax lu tax ma gëm la barki yàlla mu ne ko barki yàlla du wax lu tax ma gëm la ah waaye léegi nag nan laay waatee ba nga gëm ma mu ne ko séer bu ndaw séer bu ndaw soo bëggee daal ma gëm la séer bu ndaw bi séer bu ndaw bi daal bu mu ci yeggee bu soobee yàlla ma xam ne jëloo waaye bu yëpp nangoo ko yaa jël daal ndaw si bu ñu ñàkk pexe yaa ñàkk pexe daal di joxe séer bu ndaw ca ëllëg sa ñu demaat ba julliwaat timis ba pare góor gi jëlaat benn korom daal di koy denc xam naa Ousmane Ndiaye Ousmane Omar jëlaat benn korom daal di koy dencaat julli ji gee ba ñëw na ndaw ana kol gi ma tegoon fii ana kol yi gisuma ko mu ne ko yaa ko jël billaay mu ne ko wax rek xam nga ni may waate yow xam nga ni may waate sa waate rek ma gëm la ndaw ji daal ndaw si daal nangu wax ñu wax ba tabaarkalla ñetteelu fan bi góor gi sàcc daal
yow tëdd nelaw ñeenteelu fan bi góor gi sàccu juróomeelu fan bi góor gi sàccu ndaw si dem sàcc maraaki si denc ndaw si sàccal boppam maraaki si denc góor gi ñëw laaj daal xool maraaki si gisu ko mu sol yeneen daal la dem yoon ci ëllëg si ndaw si sàccal kool gi denc ko góor gi laaj kool bàyyi noonu ci biir rek jël gi rek kool dem ci ëllëg si ndaw si sàcc gërëm bi denc ko góor gi julli jëmee gee ba ñu mun a ko nijaay réer la wala nijaay réer la wala réer la ma dara yow sama wax si fan yëpp nekkul fi mu loolee ah wala garaaw xam naa lu dugg sa borom rek sa kool gi rek ma ne ko xam naa ba surof ci biir baxaa be ma ne ko waaye garaaw bu mag moom surof ko te man garaaw bi gis nga ko fi yëpp est-ce que sàccul ko mu ne ko man de loo ma daal mu ne ko billahi wa nijaay da ngaa réer ni garaaw te garaaw bi daal ko seet dañuy wax rek kon fa tabaarkalla gis nga jigéen moo andi woon loolu mais jigéen ko teg jigéen ko teg moo tax ñoo yore àddina bu ñu baaxee rek lépp baax am na benn woykat sax bu wax ne al bintu madrasatu iza ahbabtaha ahbabta sa'ban tayyiban aqrab benn jigéen bu baax moo gën kéeméer góor bu baax parce que góor bu baaxee boppam rek na baax boppam rek na baax waaye jigéen ne bu baaxee boobu bu rëy la def ndax ñi bàyyi ko ci kon moo tax mu war a xam mooy kan am kerso ba pare boo nekk di wóor jigéen ñi gis nga jigéen bu baax daa war di wóor góor yi waaw jigéen dafa war a nekk woorkat ci góor waaw nga xam góor bu la takkul dee ko woor xam nga lan ngay def bu la aaye joxee rendez-vous bu la wakaalee wala mu bind la la maa ngi ci bopp koñ bi nga ne ko wax maa ngi ñëw kon te di raxas sa di def la ngay def mu taxaw xale nopp yi di léw nopp yi di léw bu yàggee mu gedd dem bu subaa mu vocal ak wala mu bind maa ngi ci pëlu bi maa ngi ci pëlu bi toog raxas maa ngi ci pëlu bi nga ne ko pëlu ba mu ne pëlu bi féete ko ci sàngan ah waaw maa ngi ñëw continuer sa liggéey bu fa tëdd jotee ngi leen tëdd mu gedd dem après mu may la jàmm ñu ne kii kaw kaw la kii gàttal nga am jàmm waaye maa ngi bokk koñ balaa yaa gërëm nga bettee ko ginnaaw na ko jaar wala nga bettee ko ginnaaw taf ko ji billaahi bu yàggee la ji yaa ngi am leen xew de la jig de del wor delen fen maa ngi ñëw doo ñëw am na benn borom téere kaam na sax yu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ciy meloon melokaanu jigéen daf ne lakinnaha xullatun qad shitat min dammiha fajrun wa waladun wa ixlaaqun wa tabdil mu ne jigéen du baax loolu la wax ne dafa war di fausé rendez-vous ci bu ko joxantee góor goo xam ne léwu wala joxee rendez-vous fausé ko wala waxee wax fen ko woor ko su ko defee nga mucc waaye waaw maa ngi ñëw nga ñëw waaw nañ dem nga dem foo toll léegi ma yëg si yàggee musiba am de kon sang yu baax yi kerso dafa bokk ci yi nga xam ne moom la fi Jibril jëlee woon waaye rawatina ci jigéen mu jëlewaat fi li ñuy wax sab muy muñ bi mu fi jëlee muñ nag sëñ Abdou daf koo yëkkati ci kaw ñu ñàkk muñ da ngay ñàkk kenn mënut a muñ léegi foo leen fekk ñu ngi jàmbat la jàmbat bu yàgg dafay poussé nit ki ci mu dugg ci lu mu war a dugg mag ñi bu ñàkk da nga daan dajeeg mag moo xam ne fa tabaarakalla poosé dara du ko nekk waaye bu sañsee bu génnee leeral kanamam nga yaakaar na mi ngi yor addinaa ngi ci biir
waaye léegi dañoo gëm ne nit warta mën a ñàkk tax mu ñuy poussé ci def mu ne ndaw ne boo ko gëm looyee loolu la mu jël mu war a jël pour wax la na la mag ñi dañ ko daan dund bu ànd ak sax bànneex laa mën a wax Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu dafa am benn ziar jamono neexul waaye délégation yi di ñëw te fa tabarakallah rek délégation la léeg-léeg nga gis ci ku mel ni Ousmane Ndiaye grand boobu rafet tàggalu sol mbaxana ñëw ànd nekk mbooloo dugg ci sëñ bi ziyaare nekk fa wax ba doy li génn lu fa bàyyi daal sëñ bi ne dalal leen ñu yóbbu leen dalal la fekk boobu taal bu ñu dara kër gi dara waaye soxna su tedd bu ñëwee ba jub sëriñ bi daal di sukk nuyoo daal di toog sëñ bi yëngal bor mu xam ne dara sotteegul mu jóg dem demaat ba yàgg yeneen délégation yi ñëwaat fa tabaarakalla bu ñu génnaatee soxna si ñëw nuyoo góor gi yëngal bopp mu génn dem ba am délégation bu ñëw nuyoo jox sëñ bi enveloppe ñu ngi joxee sëñ bi enveloppe wane ginnaaw soxna si ñëw ba jub góor sukk nuyoo góor gi na ko bismillah mu yëg si mu jox ko enveloppe bi ba soxna si téye ci catu enveloppe mu téye ci catu enveloppe na ko taalibe Cheikh góor gi wax ni ko taalibe Cheikh dara bu rëy paase bu rafet mbaxana bu rafet kool bu rëy kurus gu rafet waaye jibaay daal maanaam poosé dara la jënd kon loolu mag ñi dañ ko daan dund te kenn dañ ko xamal léegi nag ñu aw muñ googu dañu amatu boo xëyee boo amul rek ñëpp a xam ne yow ndékki woo ci si biir wax sax danga koy waxaale ci si biir yi wax ngay xamal nit ñi ne ndékki woo ana muñ waaye mu yëkkati li nga xam ne moom la ñuy wax dëddu àddina bu mu yëkkatee dëddu àddina rek mu jëlee ko ci borom xam-xam léegi borom xam-xam yi ci ñoom ñoo gën a bëgg léegi àddina sax ñi leen toog te genn góor dafa ma daan wax ne ma doom ma ne ko waa mun ma xipbil sa bët yi bu baax sëriñ bu la gën a bëgg oto bu rafet gën laa bëgg yére bu rafet gën laa bëgg jong ma ju rafet fu yàqu gën a duufee mu gën la koo soxla dàq laa nelaw lu mu la mën a lu mu la mën sëriñ day bàyyi ba ñëpp tëdd mu jóg di wéetal borom bi te sax nit ñi yaakaar la nga ne waxtandoor ak ñoom di nelaw ba bët set loolu danger sax danger Seydina Aliou sax moom dafa ne kii réew tëdd di nelaw ba bët set kan moo ko gën a ñeme yàlla ne kooku dafa ñeme yàlla kan moo ko gën a ñeme yàlla c'est-à-dire kan moo ko gën a dal xel moo tax boo seetee ab sëriñ bëccëg saa yoo fa demee fekk ko mun a jot du yore waxtaan loo bëccëg saa yoo dee fekk mun a jot du yore waxtaan xam nga jaamukatu yàlla jaamukatu yàlla guddi boo ko dee seeti bëccëg léeg-léeg nga dem xaw ma ko fekk muy nag ñu ne dafa jàpp wala def lii wala def di karaaya fekk day am day nelaw parce que ku nelawul guddi di nga nelaw bëccëg fa tabaarakallah mu yëkkati li nga xam ne kon mooy dëgg ci borom xam-xam yi waaye mu yëkkati li ñuy wax tabe saqaa mooy tabe ñu yëkkati ko ci kan la ko yëkkati xusuusan ay dal axniyaa mu jagleel ko ne ñi nga xam ne ñoo oomal ñi yàlla dénk ne leen li ma leen dénk dee leen ci joxe ñooñu léegi ñoo ci ñoom la yàlla yëkkati tabe ba tabeetuñu dañoo nay ku ci amee ñaar fukk yaa ngi yaakaar ne boo joxee fukk yee doo amati te yàlla nee na ku joxe rek mu fulal la ku joxe rek mu fulal
dem na sax ba yàgg moom yàlla muy laajte kan mooy joxe ci ma kan mooy joxe ci ma man sa lazi yaqulu llahu xardal xasan kan moo may defar kan moo may jox kan moo may dénk kan moo ñëw ji ci sama suuf si kon fa tabaarakalla sang yi yooyu dafa nekk yoo xamante ne ñu yàlla yëpp